Ousmane Sonko bu la waxalee lu baax c'est parce que dalaa violé wul doom ndey Ousmane Sonko violé wu la doom nga ne xale bu ndaw yow nga xam ne tu es de 83 say tëstan dem ba os say ans débordé bàyyi suppositoire yi ngay utiliser tu n'es pas naturel ba ngay nekk ci ndey xadi say taati wow koŋ suppositoire yi nga war a bàyyi gis nga ñun bu ne Pastef dañoo fees dell ñun dañoo naturel soxlawuñu daray suppositoire million liñ lay fay demal nga defi ko chirurgie ndax nga normal sa bakkan bi nga redressé ko tuuti Adji Sarr amal kersa si doomu aadama yi lay seetaan ñun nawlawuñu sa baay nawlawuñu ko tey ndax sa baay jurul lu baax sa ndey mii ci àllaaxira sax amee na gàcce nga toog fii naan man samay mbokk dañ maa nangamtaan liggantewuñu sa mbokk liggantewuñu kenn ku takk ci yow ak say mbokk say avocat ñi la dar ni dar man dara yëpp vous êtes corrompus vous êtes sale allez vous faire voir ailleurs cette fois-ci ça ne passera pas vous avez